I feel it in the air. So many bad things. I feel violence, oppression, oppression. Yeah, MVP, the freestyle. Does it? Yo, li waral sambay bacci mo waral ba Jean di Paul bolo muy dundé sacc ñoy ngañu ñuy nan di phone fi fi ñi katch lañ tam di jox micro motax ba sa bo déggé hak day fekk mu jëm sa bor fi so gisé lo motif bum la jommal te jël sey bot nga xol sa kona lé nga comp lan moy lo motif nit moy nité du rek ci cër yu mat boy xol sa wét ñi état handicapé deug du sen cër yu lag fi lu raw goni moy violence bi police braayé folklore be dem ba falu fen xoju ni prési foyer borom keuri dalu lañ talu ndax daw ci loyer bay sen dom yek souci ta bi ñuy jollu si lañ ko noyer buñ xol li tax ñu ñak nañ xol li len xagn buñ xol li tax ñu gañu nañ xol li len gañ borom xam xam ñi réré diiné ñoo pousse yalla tek mama ni tok di ñoddi jinné ku ne nan mo raw yenen ba Suleyman bokku ye sétane bis boy dési gew boy dundu ñi la dul may soutien ñoy xëccoo té sa barankaru neew kuy defay jum ñi déduñ cosmétique yalla bu sa kañu réew ñi sétal sa dér bi jaay ci cosmétique fi klé xagn tubay mën ngeen bokku ben geño yalla sak nit nit sak géré ki ñeño ay référence séni débat rare tax mënuñ xam suñuy waréf même buñ doon yendo sétane évatra Devandat nigga munuñ xam suñuy waref même buñ doon yendo sétane tata évatra yeah falat suñu bop jotna men yarat suñu bop jotna li nit di gëné nit sa buy sangu munu ko simi yeah on lañ défar suñuy jiko Sénégal suñu rew jamm rek lañuy ñaan men yeah I wanna feel it yeah cause it MVP, Fat Paul Records, Gang.